ci chaîne bi di LDS Actualité ngeen ñaan ngeen abonné te ngeen bës cloche notification. ndaw ñi fi nekk ñëpp dañoo nekk seen digg doole entraîné nañu ba mat li ñu leen doyee koo ci joxoon gànnaay mu dem xeexi. Le peuple va le sortir du palais et va le traîner dehors comme Samuel Doe. ñi jiite depuis début ba léegi soo leen dajale woon ñoom ñëpp fusillé leen defoo bàkkaar. waaye dama leen bëgg a wax leen lu am solo préparez-vous au combat. waajal leen seen bopp chaque jour chaque heure chaque minute te préparez-vous au combat te bu leen déglu nag ñiy toog naan leen way yéen a yee fitna jàmm nangam nangam. Nous ne sommes plus au temps des révoltes de salon. Comme je l'ai dit, notre moment de vérité est arrivé. Celui des véritables gladiateurs. Soyez mobilisés. Le combat s'annonce mortel. Le mot n'est pas de trop. C'est le prix qu'il faut payer aujourd'hui. waaye fi ñu toll soxlawuñu yërëmande man ay nit yu dogu laa soxla ay nit yu am fit laa soxla. Sénégalais foo mun ci nekk ci Sénégal ak suñu mbokk yu nekk ci diaspora yi est-ce que pare ngeen daañu xeex de Macky Sall lay waxal daañu xeex ak moom su dee def ko bëgg a continuer dinañ jël bakkanam te nag bu leen ci déglu kenn ku leen naan da ngeen violent wala da ngeen bëgg a fitna du yeggali mandaam 2024 du ko fi fekk. may wax nag waa APR ngeen déglu ma bu baax waa APR nañu xam ne bu ñu taalee réew mi duñ ci mucc bu ñu taalee réew mi duñ ci mucc. Kër Matar ba mu ngi metti lool waaw ñi nga xam ne ñoo nekkoon garde yi sax gis nga ñi nekkoon garde yi sax daw nañ dugg ci biir kër gi. ngeen ko oto yaa ngi nii ñu taal. ndeysaan mbir mi metti na lool. tey gis nga ñoo ngi Kër Matar ba ancien ministre des sports. gis nga bis bu manifestation amatee ba ngeen dajji seen i kër ay milliards ngeen fay fekk. ay matériel yoo xamante ni nii moom moo nekkoon ci biir salon maître El Hadj Diouf foofu la télé bi nekkoon télé bi nag daanaka dañ koy yóbbaale ñoom ñi nga xamante ni nii def nañ bile attaque dañoo yóbbaale li nga xam ne moo di télévision bi. ku mu neex nag nga toog fa leen ne Sonko nitu fitna la j'assume. Université bu Ndakaaru jël wàllam lool ci manifestation yi. saccagé nañ vraiment yàq nañ jël nañ ay ordinateur et tout ça mooy def nañ groupe ñoom ñëpp kagule wu ñëw. naam taal nañ oto yi nga xamante ni administration bi moo ko moom wante itam teg nañ ci personnel bi Papa Issa Fofana mi nga xamante ni wotoom ci la bokk ñaawlu na ko. ces voitures que vous voyez là ce sont des collègues ça appartient. oto yi ngeen fi gis yëpp suñuy naataango ñoo ko moom ñi nga xam ne ñoom ñooy bokk ak ñoom di liggéey fii bis bi ngeen gis nii mooy bisu personnel lu BU woto yi tamit mboolem ñi nga xam ne ñoo fi liggéey ku nekk sa woto fi nga ko gaare woon waaye daal lépp la ñu yàqate toj ko bàyyiwuñ fi dara loo xamante ni bi lu ñu mën a jëfandikoo waat la man xawma sax la mooy jubluwaay gi dëgg. yenn ci faculté yi itam jot nañ seen wàll bokk na ci fac droit nga xamante ni chapiteau bi lépp dafa tàkk ba jeex boo demee ci CESTI woto yi dañ koo taal. gën leen farlu gën leen takk ndigg yi ndax lii day door tey la commencé day door. yàq nañu alal jàmm vraiment. Auchan baa ngi nii ñu dajji Auchan sama koñ. nee naa leen xeex fi mu gën a méttee fa la victoire bi gën a jege. nañu organiser xeex bi nañ ko synchroniser. ma jiital ci ndaw ñi. ñépp ñi nga xam ne ñu ngi ci ay xeex nañu fexe ba xeex yooyu ñu dajale ko. fas yéene jàkkaarloog Macky Sall jàmmarloog moom xeex ak moom jële ko fi. ci fan yi di ñëw ànd ak xeex bi ñi nga xam ne ñu ngi koy xeex muy xeexu terrain bi
dina am yeneen xeetu xeex yoo xam ne dinañ ko andi. ndax ñi essayé yàq xel yi du wax ak xale yi naan leen ku ci dee yaa ñàkk ak wax yooyu nga xam ne amul benn solo ku dee sa way jur juraat. ku dee sa way jur juraat. foo mun ci nekk ci Sénégal na nga dox jëm Dakar ñu dajale 200 000 personnes lu ko raw dañuy dox dem pale jële fa Macky Sall yow nañu dox pale jële fa Macky Sall ci nii wala ci nële foofu la ñu toll ci réew mi. xale yaa ngi noonu li ma jaaxal xale yi digganteem seen diggante takk der yi bariwul takk der dana mujj taxaw rek di leen xool région yëpp il faut qu'il y ait des gens qui restent là-bas bu yëngal jotee ñu yëngal waaye it bu doon 2000 ngeen wala 5000 les 1000 ou 1500 suñu mënee ñëw Dakar nañ ñëw. beneen région bu ko defee beneen région def ko beneen région def ko je crois que le rapport de force Macky Sall suñu xëyee ci moom benn matinée avant 17h mu daw. biye jambide ala Casa folenkelun tolle pareta Ziguinchor Sonko binala. réew mi nag fi ñu jëm xam nañ ko bu dee rek lay xeex bi mooy fexe ba réew mi doo rendre ko ingouvernable xam ngeen ni am nañu mooy am nañ pas-pas bi te mën nañ ko. yéen a ngi ànd ak ñun ci seen bii di MBS Actualité ngeen ñaan ngeen abonné te ngeen bës cloche notification.